maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax ne lii mooy leçon numéro 8 bi ci série Microsoft Excel en wolof tey nag li ma leen di expliquer mooy validation des types de données loolu nag dafa nekk lu am solo loolu li muy signifié mooy cellule bu nekk newoon naa leen ay données lay def données façon données yi nekk mën na ci dugg mais yéen en personne mën ngeen a définir cellule bi yan données ñoo ci war dem loolu tamit lu am solo la bu la neexee mën nga cellule bi ne cellule bi par exemple ay chiffres rek laa bëgg mu nekk ci ñoom ay nombre entier wala nga ne cellule bi peut-être texte rek laa bëgg mu nekk fa ainsi de suite loolu dafa nekk lu am solo léegi pour ñu bañ a yàgg ci explication yi nañ dem en action ci fichier Excel bi noonu liggéeyee ci vidéo bële passé mooy liste clients yi ma bindoon fii defoon prénom nom ak région bi nga xam ne fa la nekk léegi dama ci yokk ñaari colonne benn colonne bi mooy seen numéro téléphone beneen bi genre par exemple mooy bu nekkee ne soit góor la wala jigéen la homme wala femme loolu laa ci yokk quoi léegi nag loolu dañuy amal solo pour validation des données parce que xam ne numéro téléphone moom nombre entier lay doon maanaam ay chiffres rek ñu ko composé léegi boo foofu mën ngeen a utiliser validation des données pour maanaam kii rek lañ autorisé maanaam ay chiffres rek lañ autorisé ci cellules yi nga xam ne ñoo nekk ci colonne bi nga xam ne mooy numéro téléphone bu dee genre bi après naa leen expliquer nan ngeen utiliser nan ngeen utiliser validation des données léegi nañ commencé par validation pour numéro téléphone bi nañ ko utiliser léegi bu ngeen defee bëgg a def autoriser ay données ci ay cellules fi ngeen dem mooy onglet bi tudd données foofu ngeen di cliquer boo cliquer ci données après ñu am na fu ñu bind validation des données comme moo nekk nii validation des données pour application bi utiliser bi nga xam ne Microsoft 2017 la Excel 2007 bi moins léegi nga cliquer ci avant ngay def loolu da nga war a choisir cellule bi par exemple nañ choisir benn cellule fii ci colonne bi nga xam ne pour numéro téléphone bi la ma cliquer validation des données léegi automatiquement su la neex di ma ngeen cliquer ci flèche bi nii pour kii nii entourer loolu mais validation des données foofu ngeen dem léegi bu ngeen fa demee am ngeen 3 onglets benn bi option la benn bi message de saisie benn bi alerte d'erreur loolu dinaa la expliquer option bi mooy bi nga xam ne moom ci ngeen di définir données yi nga xam ne moom ngeen di autoriser ci kii bi boo ngeen xoolee fii autorisé dafa def tout cela veut dire que ne fii utilisateur autorisé nañ ko lépp par exemple fii loo fi tapé rek day jàll mais léegi boo cliquer ci liste déroulante bi nii ci fléchette bi nii da gis ne da ngay am nombre entier comme ni leen ko waxee décimal bu la neexee mën nga autoriser liste bu la neexee mën nga autoriser date ainsi de suite mais ñun li ñu intéressé mooy nombre entier léegi foofu damay def nombre entier après mu def la comprise entre bu la neexee mën nga def comprise entre wala nga ne par exemple inférieur wala nga ne supérieur man na boo neexee fii mën naa def par exemple supérieur à pour mu simple quoi mais bu la neexee mën ngeen def comprise mais comme numéro téléphone la bu ñu neexee mën nañ def par exemple mën na def comprise par exemple ma def par exemple supérieur à par exemple xaaral ma xool supérieur par exemple à 0 par exemple voilà léegi daal di valider léegi su ma valider fii léegi normalement fii nombre entier nga fi mën a dugal léegi nañ essayer dugal ci ay texte par exemple naa def ABC par exemple gis nga automatiquement def naan ma la valeur que vous avez tapé n'est pas valide un utilisateur a restreint les valeurs waaye automatiquement léegi loo fi tapé lu ay chiffres rek du jàll nga xam ne léegi fii su ma defoon par exemple 77 def 2 par exemple damay choisir benn chiffre au hasard nii rek gis nga day jàll parce que xam na ne dama utiliser kii bi mais su ma fi defee par exemple lu ma fi tapé loo xam ne nii bokkutul lool rek su ma fi tapé woon par exemple 1 ba pare def M wala yu demee noonu kii gis nga day bañ ba léegi day bëgg affaire yu nekk nombre entier loolu mooy lu am solo la mooy validation des données moom la ñuy wax validation des données léegi je pense que loolu comprendre ngeen ko léegi pour genre bi fii par exemple lu tax ma def genre mu ne par exemple client bi soit mën a nekk góor wala jigéen homme wala femme léegi fii bu la au lieu que ngay utiliser comme ni ma ko defee ci numéro téléphone mën nga utiliser liste parce que fii xam ne ne bu dee genre bi deux options rek ñoo am soit client bi góor la wala jigéen la homme wala femme léegi pour demaat ci validation des données ñu expliquer nan ñu utiliser dañuy demaat ci validation des données genre léegi fi ñu bind tout nii comme ni ma leen ko waxee rek léegi nga choisir liste léegi liste boo ko choisir dafa lay demander fii nga tapé mais li ngay tapé par exemple paramètres yi ngay tapé par exemple su ma defee homme après dama koy séparer ak point virgule
su ma deful point virgule rek système application Excel bi doo xam ne li signifié léegi su ma defee homme après ma def femme léegi day xam ne fii tapé naa 2 paramètres léegi su ma bëggoon tapé 3e paramètre damay def point virgule toujours point virgule mooy séparé paramètres yi mooy séparé valeurs yi quoi du moins loolu noonu laa ko mën a wooye léegi nga daa def ok léegi soo defee ok automatiquement gis nga ni daf lay defal fii benn flèche déroulante benn flèche la boo cliqué ci flèche bi gis nga ni ci utilisateur bi option bi rek la am soit mu choisir homme wala mu choisir femme par exemple Abdou Khadir Diouf homme comprendre nga loolu lay am pour choisir ko par exemple Aïssatou Ba fii xam nga lii choisir gu ma mais su ma neexee mën naa choisir yeneen yi ci des yëpp mën naa choisir kii nii mën nga choisir celui yi nekk fii yëpp après nga dem ci validation des données nga defaat liste après nga def homme mën nga choisir d'un coup loolu moo gën a gaaw sax mais lii explication la rek après nga def femme après nga def ok gis nga ni foo dem rek liste bi day am liste déroulante voilà léegi Aïssatou Ba gis nga mën nga def femme voilà excellent léegi noonu ngeen dama leen demandé ngeen entraîné wu ci parce que validation des données bi li ngeen ci mën def bari na lii ay kii la rek introduction la pour ngeen comprendre validation des données ban njariñ la am ak ban importance ak nan lay fonctionner pour Microsoft Excel bi quoi. léegi am na yeneen ci option yi nii am na yeneen yu am solo yoo xam ne mën leen par exemple message de saisie bi tamit man ngeen ko def message de saisie li mu signifié mooy su avant utilisateur bi di saisir benn affaire ci cellule bi daf koy génneel benn information wan ko ne ko fii par exemple mën nga def fii choisir par exemple mën nga def choisir homme ou femme dama lay jox exemple rek yaa xool leen neex nga def ko homme ou femme par exemple ci cellule bi nii gis nga nii automatiquement day def choisir homme ou femme gis nga nii saa soo ñëwee fii soo tegee ci cellule bi gis nga nii def naa la choisir homme ou femme loolu mooy message moom la ñuy wax message de kii message de saisie alerte d'erreur mooy bu erreur amee lan ngay signaler kii bi par exemple nan dem fii ci cellule bi nga xam ne mooy numéro téléphone yi pour numéro téléphone yi léegi ñu demaat ci validation des données ñu dem ci alerte d'erreur par exemple alerte d'erreur man am na arrêt am na avertissement loolu avertissement boo ko defee ak information valeur bi waa ji dugal ci cellule day jàll moo tax arrêt bi moom mooy lépp solo. voilà léegi pour alerte d'erreur bi par exemple bu dee arrêt automatiquement day rejeter valeur bi mais soo defee information par exemple fii soo defee information soo defee ok su waa ji ñëwee su dugalee par exemple ABC daf koy bàyyi mu jàll dana ko jox kii mais daf koy bàyyi mu jàll bu defee ok daf koy bàyyi mu jàll moo tax arrêt bi mooy lépp solo boo demee fi validation des données arrêt ngay choisir toujours moom laa leen di conseillé pour boo bañee utilisateur bi dugal loo xam ne waru ko faa dugal léegi message d'erreur bi fii nga koy tapé par exemple mën ngaa def ne seul nombre entier par exemple nombre entier permis wala def loo xam ne dana kii bi utilisateur bi dana am idée ci li nga wax quoi par exemple léegi su ma defee fii ABC gis nga ni automatiquement daf may bindal fii seul nombre entier permis bu ko defee utilisateur dana xam ne fii cellule bi nii mun ma fi tàppee lenn lu nombre entier léegi daal loolu mooy laa ne woon naa leen ko indil comme pour validation des données bi lu am solo dama leen ni demande bi ngeen entraîné wu ci parce que li ñu ci mën def bari na quoi mais lii introduction la pour ngeen xam njariñam ak utilisation quoi ci application Excel bi maa ngi leen jaajëfal bu baax.